képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. Groupe scolaire Isnul Abrar tijji na ay buntam nekk fii ci Touba Guédé boo jógee Corniche Guédé jëm Baxdaad boo rombee hôpital Fall tuuti en face boulangerie bi ay jàngalekat yu xarañ man seen métier am na élémentaire CI ba CM2 moyenne sixième ba troisième secondaire seconde ba terminale classe bu ci nekk dañ koo limité. ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan wala ñu jàng tuuti français ñooñu ñett at rek la ñuy def entrée en sixième. élève boo xam ne bindu na te amul kayit gi dinañ ko toppatoo ba mu am jugement ku si bëgg ay leerlu woote si numéro yii 77 212 45 28 wala 76 848 54 70 inscrit vos enfants dès maintenant. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.